aca Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy borom ngeen lu ko laale xale bu ndaw borom ngeen lu rouge Diassy 2 xale bu ndaw Diassy jël na ko xale bu ndaw ngay dóor Diassy moo ngay jéem a xool fu mu jàppee xale bu ndaw jàpp na benn ngeen bu Diassy ak xale bu ndaw Diassy ak xale bu ndaw Diassy xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw mbalax loon Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 ak xale bu ndaw ba léegi ñoom ñaar Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 da ngay dóor xale bu ndaw ba ngay xool fu mu jàppee Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 koy puus xale bu ndaw bañ na xale bu ndaw Diassy 2 Diassy 2 xale bu ndaw xale bu ndaw ba léegi Diassy 2 xale bu ndaw ñoom ñaar ba léegi ñoo ngay jàppat taas ba taas Diassy 2 xale bu ndaw ñoom ñaar seen combat bi yàgg na Diassy 2 xale bu ndaw ba tey ñoom ñaar ñoo ngay puusante xale bu ndaw moo ngay door pour mu siggi Diassy 2 fay na réplique ba Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw ba tey ñoom ñaar jël na ko ñoom ñaar bañ na xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 ak xale bu ndaw ba léegi mat na minute ya da ngay dem ardo wala aca arbitre
woowaat na leen ci diggante Diassy 2 ak xale bu ndaw ndeysaan le grand arbitre moo leen koy arbitre Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 ak xale bu ndaw ñoom ñaar ñu ngay lewtoo encore mu nekk 5e combat de la soirée Diassy 2 xale bu ndaw nee na li ko yàlla may mu gërëmee ko ndayam bañ ko dindi Diassy 2 ak xale bu ndaw ba léegi ñoom ñaar xale bu ndaw a ngay dox ci kawam Diassy 2 mépp na demul boo mébee da ngay dem Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw ba léegi jëlaat na ko mu ngay dóor xale bu ndaw a ngay dóor Diassy ñu fu mu jàpp ci ngemb li Diassy bëre bi la gën a bëgg ka xeex Diassy 2 xale bu ndaw ñoom ñaar ba léegi Diassy 2 xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw seen combat bi yàgg na Diassy 2 xale bu ndaw ba léegi Diassy 2 xale bu ndaw seen combat bi yàgg na kii ba tey déedéet ate Diassy 2 xale bu ndaw bëre leen Diassy xale bu ndaw ñu koy puusante rek ay waay sorti délibéré kañ lay dellu si waat ci làmb jege nga saako yi de bu ko mu génn moo tax mën a ko génn na da ngay dara amagul yëgat génn na sax dem nañ pause ba ñëw waaw yeneen 5 minutes ñaata la marqué wu ko man sama caméra bi du ko marqué am nga benn avertissement yow xale bu ndaw Diassy Peulh numéro 2 Diassy Peulh numéro 2 ak xale bu ndaw ba léegi Diassy Peulh xale bu ndaw ba léegi boo xefee di nga jëlaat benn avertissement de
arrière di pousse Diassy Peulh ba léegi ñoom ñaar ñoo ngay xeex day jeex ñoo toll avertissement. kon kee jël na avertissement boo nga dëgg kee bi ñu sifflé daa génn dañuy dem à 3 minutes mais mbëri nag maa ngi leen di commencé yërëm seddaay bi may yëg nii laa ilaha illallah. am na mbër bu ma ko wax keroog nan man suñu lamb jëlee ci sedd. acca arbitre woon na leen 3e round Diassy ak xale bu ndaw acca maar de ma ngi dagg rek ay weñ xaw ma moom arène bi nee naa la Khady Diop nee na ama sël laa ilaha illallah Khady Diop nee na caat sël ndeysaan caatu ama nee naa leen partagé leen ngeen abonné Khady Diop acca ndeysaan xale bu ndaw ak Diassy Peulh numéro 2 noonu lay demee xale bu ndaw Diassy Peulh numéro 2 ñoom ñaar ba léegi Diassy Peulh numéro 2 ak xale bu ndaw Diassy Peulh numéro 2 xale bu ndaw nee naa la bëre nañ 10 minutes jël na tànk ba xale bu ndaw jël na tànk ba Diassy Peulh koy door pour mu bàyyi door buub na ko ay bu doon maa yow du ma ko teg ay bu doon Mamady Ndiaye la kenn waxatu ko ay waay na mu naa Mamady Ndiaye ci tànk ay bu doon Mamady la ay xale bu ndaw bàyyi tànk Diassy bi Diassy ay day jóg xale bu ndaw jël na tànk Diassy ba Diassy xale bu ndaw munoo ba doo daanu daaneel xale bu ndaw ak Diassy waaye ñaari xale yi kal caxabal ay waay sa yëkkati tànk bi Diassy xale Diassy 2 ak xale bu ndaw Diassy 2 xale bu ndaw Samba Sel doomu Wakam ay waay waa Wakam génn nañu la ilaha illallah waaw Diassy daan na xale bu ndaw waa lii lan la nii Diassy ay waay namu ma Ibou Ndiaye Obali waaye namu ma Jacob Baldé waaw Wakam nee nañ Samba Sel